ngi noonu kon gars yi tey dañoo ñëw yëmbal tey dañoo ñëw yëmbal ñëw cosaan xam nga kan lañ fi fekk tey benn champion benn mbër xale bu waa dëkk bi jox loxo sax muy Thiatou Baye Mass waaw Mor Diouf production la kooku ak doy waar moo ñu indi le 1er décembre grand combat bi dox si vite fait Laye Burchili toftal si ay combat yu neex combat bi ñu jël si tey yëmbal si la bokk muy Thiatou Baye Mass di bëreeg mbir mi bu yoof mais waa yoof booy am ngeen problème de li ma fekk yëmbal bi bàyyi mooy loolu de mais balaa ñoo ñëw si wàccaay bi balaa ñoo ñëw mbër mu nuyoo ñëw si wàccaay bi pourquoi jël mbër xam nga carrière bi nu mu demee ñaata victoire ñaata défaite mu ngi noonu daal Thiatou Baye Mass di ngeen ko xam di ngeen ko découvrir bu paree moom dina présenté wu xam nga préparation bi mu demee mbër nag yóbbante na ko àddina yóbbante yëpp dina si jot incha allah balaa loolu ñu bàyyi ko muy nduróo mbër ñu ngi lay nuyu waaw lay fay Babs lépp jaam lépp jaamu naka wàccaay bi gain waaw ñu ngi si kawam dara ñu bàyyi la nga nuyoo waaw mooy nuyoo rek di nuyu samay dëkkandoo samay am di jaamu di nuyu Baye Fall booy ñi nga gis ñu toog nii man ñoom laa am waaw bisimilah ina wala yàlla bisimilah indi wala di sant waa dëkk bi bu baax a baax di sant waa Caaray Kaw waa Yëmbal di sant samay mbokk di nuyu sama papa sama yaay xam nga samay mbokk ñëpp maa leen nuyu di sant nag suñu waa dëkk bu baax a baax tund kajoor bi ñëpp su ma nee tund kajoor rek ëmb na lépp quoi ku lim da ngay juum dëgg la doo juum sax da nga dul matal quoi dëgg la waaw di gërëm ñëpp di nuyu samay mbokk nag bu baax a baax surtout waa Yëmbal nag xam nga ak waa Caaray Kaw ak waa Caaray Kaw bi yëpp Yëmbal ñëpp ñu ngi leen nuyu 1 ba 26 bi yëpp waaw loolu slogan bu bees la quoi ñu ngi nuyu waa Yëmbal lépp 1 ba 26 Yëmbal kañ la nekk 1 ba 26 mbër loolu xam nga rek xam nga bis bu ne ak luy xew quoi waaw te at bu ne ak luy génn loolu gars yi lu bees tàq la quoi ñoo ko génne. loolu lu bees tàq la ñoo ko génne mbër balaa ñoo ñu si wàccaay bi balaa ñoo ñëw si lamb ji balaa ñoo ñu si dara bu dul dara am na lu xew am na lu fi xew gis nañu Reug Reug di wax. dëgg la waaw champion du monde bu baax a baax suñu champion du monde boobu noonu. nouveau champion du monde. di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jik quoi. parce que ndamu Caaray quoi ndamu Sénégal bi yëpp la. dëgg la waaw di ko ñaanal bu baax a baax ndam li jik ko. waaw parce que mu ngi mel ni ñoo xam ne ñu leen di téyel micro yéen. lu leer waaw parce que dañ ko taamu rek. di ko ñaanal bu baax ndam li jikko quoi lépp lu mu si am rek na ko muurloo si kàttanu yàlla lépp lu mu am rek na ko muurloo si kàttanu yàlla tey gis nañ CNG bi Malick Ngom moo fi toog Bira Sène moo fi génn tey boo amul loo si yokkute lan nga leen di wax waaw di ko rafetlu rek parce que ñun mbëri moom ku ñu jàppale rek xam nga jàppale nga ak lu làmb na ñun làmb lañ am làmb moo ñu yàqal lu bëri daal mun naa ni waaw lu bëri loo xamante ne nii ay buntu la yoo xam ne mënoon nañ ko apporter làmb moo ñu ko yàqal kon nag képp ku ñëw ku jàppale làmb rek yaa jàppale nga Thiatou Baye Mass jàppale nga ku lu mbër buy takk ngemb si làmb jàppale nga ko. jàppale nga ma ku lu mbër buy takk ngemb tey nit ñi buñ bëggee xam kan mooy Thiatou Baye Mass carrière bi ñaata combat ñaata def carrière bu mu demee tey lan nga leen di wax. waaw Thiatou Baye Mass benn booy la rek. parce que bu nekk yëmbal xam nga bëgg làmb. waaw toj ba pare nag tarbiyu làmb xam nga. juddoo si famille làmb. waaw juddoo si famille làmb xam nga. suñ kër ñëpp làmb la ñuy topp. ma judd si loolu kon xam su ma taxul ngemb damay tooñ. su ma taxul ngemb damay tooñ. fan nga mujjee jógee si kan nga mujjee jógee. maa ngi jógee si booy Gueule Tapée. booy Gueule Tapée ku daan Gueule Tapée bu mujjee bëre top 5. top 5 waaw mu gaaw maa ngi si benn combat premier combat. victoire waaw. premier combat première victoire la Thiatou Baye Mass Thiatou moom mooy loolu de affaire nu mu demee noonu gaañ. waaw yokkute rek yooyu nu mu demee nii gaañ ñu ngi si bu baax a baax. ma rek ndimbalu yàlla suñu borom la rek du ñun quoi. ndimbalu yàlla suñu borom la quoi du ñun tey bu ñu tey ñu ñëw si combat yi tey pour est-ce que xam nga mbir mi bu Yoff ba pare xam nga ko. mbir mi maa ngi dégg turam nii rek amaana moom xam na moom su ma neexoon du ma ko jël quoi. waaw parce que man moom mënu maa yeb. amaana nag mun nañ nekk xam nga li TV xam nga. waaw ma teel la micro xam nga mu dagg fa yaram moom xam nga. loolaa dem bay wax xas na fa sa comprendre nga ñu wax fa ñu joxante ay kàddu man ak moom. xam nga mais moom mënu maa yeb. parce que man suma premier combat moom laa waroon bëre. moom waroon bëre premier combat bi. mu daw combat bi Mor Diouf moo ko doon tëgg suma juumul. boobu kii am na ko doon dox daal si promoteur yi. du Mor Diouf mii. am na ko doon dox. mu daw combat bi léegi ñu jox ma booy Gueule Tapée ma bëre ak moom. daan ko mu doog a jël. ma daan ko xam nga du may bëre mu ngi stade après mu soog a jël. est-ce que yaakaaroon boobu daf la xeeboon. peut-être comme mosoo woon a ñëw arène moom ba nii daf ma xeeb. waaw. mais góor balaa dafa xeeb ni actuellement nii. waaw fi mu toll nii kon gëj na laa gis de xanaa. ma xeeb waaw. mais nag xamul lu ma koy yóbbante. góor moom balaa nga koy yab ñam ko. loolu laa koy yóbbante. waaw te maanaam moom koo fëggee sa dënn ba foo ne yaa moom lépp. bu arbitre sifflé na xam lépp dëgg la. bu arbitre sifflé nga xam ne lépp dëgg la. mbër tey est-ce que waajal mbir bu Yoff ak wàcc sa premier combat ban moo si gën a métti ñaari préparation yi. waaw benn métti rek xam nga rek man su ma amee lu ma si métti lu mooy Baye Fall yi toog sama ginnaaw.
taxawu nu ma leen def quoi ñuy sonn si man. xam nga loolu ñu koy daj si man su ma leen xoolee sama yaram day daw. man ñoom ñoo ma sonal mais pour man mi dugg si géew bi nii man garaawul quoi. man maa sama sang-froid bu baax a baax te man xam naa ki ma doon. xam naa ki ma doon bu baax xam naa lu nekk si man. xam nga amaana ku ma xamul nag mun nga ma bañ a xam. mais man ñoom ñoo ma sonal. waaw ñoom ñoo ma sonal quoi ñoom. ñoom ñoo la sonal su may tëdd ñoom laay tëddoo su ma yeewoo ñoom laay yeewoo parce que xam naa lu ñuy daj si man bu baax a baax a baax. xam naa lu may daj si ñoom mais tey su ma juum yaa ngi mbir mi tey benn taay bi la yéen ñaari njool ngeen. waaw ay adversaire taay lañ surtout yow sutoo ko ay ñaari njool ngeen. waaw te sa premier combat ki nga bëreel kooku yaa ko sut. kooku maa ko sut waaw léegi yow ñaari adversaire yi nan ngeen liggéey si loolu. waaw ñu ngi siy travail ak sunuy kër rek. saa njool comme yow nga am de taay comme yow. sunu waa écurie ñu ngi siy travail kooku du dërëm baaw kat kooku du dërëm. kooku li ma ko kooku xam lu ma koy yóbbante. maanaam wax ji mën na bëri xam nga cooli mën na bëri. mais moom pàccul quoi. waaw day pàcc lu. maa ko gën a pàcc fuuf. waaw maa ko gën a pàcc fuuf. borom dakale. yow pàccul sax. boy nday yëmbal a ngi nii de boy Yoff boy da ngeen bëri lu problème tey yëmbal laa ñëwee de yëmbal leen ëpp problème tey boy dama la ñu napp ay boy tey mu ngi noonu balaa ñëw balaa tey waajal mbir bu Yoff mu nekk njool comme yow nekk taay comme yow mu ne nee na ñun yëmbal dootul daanati waa Yoff nee na yëmbal pare na fi xaw ma am na booy bu ñu waxoon ne moo fi jëloon xaw ma fils de sam xaw ma moo fi duggoon daan fi pare nañ fi yëmbal doon fa daan kenn bu ñëwee sax ñu daan ko loolu la wax loolu la wax loolu la wax quoi bu ñëwee sax booy bi daan nee na yéen amatoo leen fa dara yéen waa yëmbal amatuñ fa dara moom xamal lu ma koy wax mooy maanaam moom yëmbal benn adversaire la fi am muy man xam nga te man su ma neexoon du ma bëre ak moom parce que maa ko raw si làmb lu tax ma geesu jël ko xam nga amaana nu mu demee la quoi am fuñ bëgg a dem si làmb mbir mi nag mais loolu si siir mbër buy doog a ñëw après nga jël ko loolu soo war na si carrière waaw mais dara rek amaana suñu borom nu dogal jàmm mënu si dara quoi waaw amaana yàlla moo tuddoo mën a moom nañ bëre parce que su ma bëree wala moom léegi si kaw mun nañ daje quoi mën ngeen daje si kaw waaw amaana dafa bokk sama yoon la faa ma jël ko faas joxas dem sama yoon quoi faa ma këlam ko dem mais moom dégg nga signature ba moo lépp doole yow lamb ji wax nga ci am moo lépp doole yow yaa koy téye dara fu mu teg bët waaw mais moom benn jooy la nee na daa am fu mu bëgg a yóbbu Yoff daa am fu mu teg ba tey doo ko fa daa am fu mu bëgg a yóbbu yëmbal aywa loolu nar naa métti de waaw am fu mu bëgg a yóbbu tey wax loo koy wax tey nii loo koy yóbbante yow moom sànni na lu nekk mbir mi lu ma koy wax bëriwul moom na taxaw dëggal boppam rek mu ngi may xool mbir mi mu ngi nii di ma xool ma koy jaxaraw moom nii ay bët te suul tànk yi ñemee jam-jam yi taxaw ñu bëre waaw tey dagg yaram moom pàccul say mu ñoo ko gën a toog fuuf mbir mi champion ngi nii dégg nga lu mu la wax nee na moo la gën a pàccoo la mooy booy seen kàlla pàcc mooy maanaam ku ñeme lu metti rek ku soxor ku ñeme lu metti ku soxor est-ce que Thiat tey am ñeme arbitre siffle tey nga xeex ak mbir mi tey njool comme yow nga xeex ak moom loolu moom laa koy laaj quoi est-ce que ñi mën a taxaw samp jaaga man ak moom est-ce que ñeme na loolu moom mbir mi moom. ñeme na loolu moom boo matul guddi mu tontu la. guddi mu tontu la moom. moom est-ce que ñeme na loolu. waaw tey yow naka tey sa xeex bi tey yéen a ngi siy liggéey bu baax moom day xeex si njool moom kenn loolu laajul day xeex wala du xeex moom. déggoo mu ne Babsa damaa contact ba os. damaa contact ba os si lamb ji nii pare fépp. sa waay lu mu indi ma wecc ko. non nduru nga xam man moom li ma gis nice quoi li ma gis nice quoi li ma gis nice ma wecc ko. déggoo ko de wax ko. ma ne ko mbir mi moom lu mu indi ma wecc ko. si kàttanu suñu borom. moom signature ba nee na damay xeex yow ba pare ba duma la. xam nga foofu noonu xale bu ndaw mën na fa ñëw sax dagg yaram moom parce que foofu plateau la. xam nga foofu plateau la. li TV la woon sama juum. waaw dafa toog kilimi sedd xam nga. te moom musul dugg foofu bu duggee foofu man maa tax moom na ma sant gërëm ma. waaw moom musul dugg foofu. waaw moom mënu maa yab na ma sant gërëm ma. parce que bu duggee kilim bi sedd xam nga mu délire di wax. amaana bi muy wax noonu xamul lu muy wax. yow amaana yaa ko fa yóbbu quoi. yaa ko fa yóbbu moo tax comme moom mënu maa yab. booy mbir mi message yaa ngi nii de nee na mënoo koo yab. tey bu arbitre sifflé yow moom dafa ne damay xeex ak yow arbitre sifflé indiwul xeex moo indi bëre nooy def.
si kàttanu suñu borom mbir mi fu mu taxaw ma fekk ko fa jota ak sa koñ esa non caat dafa ndànk caat arbitre sifflé nga yow ngay wuti laat waaw tërëb dëpp si kàttanu yàlla wallaay talaay sembere di mboole rek yow mbir mi buñ la jàppee ngay taxaw baax rek billaay wallaay talaay yow booy yof yi pare leen yéen ñu xam ne yow a yëmbal ngeen am xam nga jëf de jar na foofu def jaloore ne ko gis gaynde di for yet mun jota ko gën su ma ko jàppee loxo ne dar gémé te doon na ko ceeb bàyyi mi ngi nii de tey ñaan ñi ngi jëmbal tey moom man Mor Diouf man Mor Diouf xam nga fan nga loqatee xale yi fan nga leen loqatee fan la loqatee ñi man moo ma jaaxal tey ñu ñëwaat ci adversaire bi tey Mor Diouf moo tëgg journée bi tey ba ma loo koy wax tey waaw Mor Diouf li ma koy wax moom mooy promoteur des espoirs rek Mor Diouf amaana man moom mooy soog a tëgg quoi mais amaana maanaam am na lu ma ko jàppee moom Mor Diouf te maa ngi moom ba grand combat ci kattanu suñu borom te bëgg naa mu jox ma grand combat nañ dem rek xam nga lu too xam dafa yàggut waaw mbër baa ngi fi jëm yaa ngi fi mbooloo baa ngi fi pour grand combat loolu moom xam naa si dara ndax man ñëw naa biir yëmbal ak li ma fi gis tamit nice Mor xale baa ngi nii téye ko bu baax a baax mooy loolu tey ñu ñëw ci tey ci Yoff tey lan ngeen di waajee lan ngeen di préparé tey pour waa Yoff waa Yoff ñoo amuñu dara si laamu ji waaw xanaa ñu ñëw tëdd nelaw xanaa ñu ñëw daanu dem ñibbi loolu lañ am ci koom Yoff nga waaj mu nekk sa deuxième combat premier combat yaa daan deuxième combat pour man charge bi fii la gën a métti xam nga premier bi sax nit ñi mën nañoo bañ a bàyyi xel mais tey bu fekkee da ngaa daan sa premier combat deuxième combat nga ñëw mel nee ni nekk xale yor benn taxe bi yor comme ñëpp avenir bi day bari si yow tey pression bi loolu nañ lañ koy dundee waaw sant suñu borom rek parce que xam nga kuy dugg si mbir moom xam nga amaana bëgg nga si yokkate quoi parce que man sama bët moom teguma ko fii moom xam nga te ñiy toog sama ginnaaw tamit waxuñu ma lool fi ñu bëgg ma dem ci làmb non du fii quoi waaw sama bët dafa sori si làmb te dafa am lu ma si dugal maanaam nekkul maanaam xam nga ay affaire du dagg sa yaram wala yooyu noonu dafa am lu ma si dugal am loo xam dafa nekk sama xol ma war ko am si làmb xam nga waaw am ñu ma war a dimbali quoi dama war a dimbali sama waa famille waaw dama leen war a dimbali yaay dimbali papa waaw ak ñu boor sama ginnaaw ñu bëri loolu dina laaj benn tëju bi laaj yéen bañ a gudd tànk bañ a xam nga entraînement bu dul xam nga yaa ma gën a xam loolu lu muy laaj dina bëri yëpp yaa ngi ci lépp ñu ngi si waaw lépp lu mu laaj ñu ngi koy def quoi ñu ngi nëbbatu ñu ngi lëlu xam nga ñu ngi dem entraînement xam nga lépp lu mu laaj ñu ngi koy def waaw lépp lu mu laaj ñu ngi koy def tey le 1er décembre tey arbitre sifflé génn sa diggante ak mbër tey waaw ma dox si kawam rek jàpp ko daan ko te xam ne man booy bu ndaw laa dañ maa yónni daa mel am loo jàppal mbër damay dox si kawam jàpp ko imposé ko jàpp ko daan ko ñu feere mbër bu fàtte premier combat ndax ma nga amoon de ñëw imposé ko dajaxe jaar fi jaar mais deuxième combat njool comme yow nga am waaw boo ñooñu daal diis yéen booy da ngeen yaakaar ne roi des arènes ngeen yor de yéen booy te mbër bu ndaw ngeen yore booy Babacar booy ñoom xam nañ lu ñu yor booy ñoom xam nañ produit bu ñu yor war alxuraan booy ñoom xam nañ su ma gis daa mel ni da nga am mbapat lu bari dama am mbapat ba sonn waaw dama am mbapat ba sonn dama bëre mbapat fu ne toj mbapat dama jëlay drapeau ba sonn dama am mbapat ba sonn booy nii ñoom xam na parce que ñoom ñoo ma topp amaana ku ma toppul nag mënoo xam loolu man mii biñ may wax bu ma jël si la rek ñi may wax expliqué nañ ma lu bari si yow expliqué nañ ma lu bari mbër kaamil la jaar na fu ne nangam sangam Babacar naw ma sama boobu demee dama mën a bëre tam dafa am lu nekk si man loo xam dafa nëbbatu waaw dafa jot na caat xale yaa ngi lay boo lay seet booy dañ lay waaj te yow ñëwagum baax na rek naas waaw dafa jot pour mu wane sama bopp quoi te si combat bii nii non lamb dina ma nangul quoi mais est-ce que mbir mi dina la may loolu mbir mi man ñaanu ma ko di la ko may de non ñaanu ma ko te moom si tegee loxo ma dagg ko waaw seen mbër bi moo dijj nga bu dee loolu kay seen mbër ngay classe ou seen mbër yéen a ëpp mbir mi bu si tegee loxo ma dagg ko di la caat waaw maa lay aljaasi bu si tegee loxo ma dagg ko tépét maa ko wax man Thiatou Baye mais tey caat est-ce que tey li ñu fi wax ni yëpp tey arbitre bi sifflé di nga ko wane koy jël si kàttanu suñu borom am na lu ma waxul sax am na lu nëbbatu ñëw am na loo xam ne génnagul loolu lamb yu lay ñëw non ca dégg ma ci kàttanu yàlla barki Serigne Touba dama waaru waaw booy bi li mu wax noonu lu mu gëm la parce que ñoom xam nañ ma quoi ñoom xam nañ lu nekk si man
te man ñoom laa am gis nga booy ndaw yi toog man ñoom laa am parce que ñoom laa gis quoi ñoom laa am ak sama waa koñ xam nga dañuy sonn si man di daj si man lu ne kon man aw ma seen fay quoi waaw mais tey le premier tey mobilisation bi nan lay demee tey waaw ñu ngi waaj doy waar nag waaw ñu ngi laaj Mor Diouf soxla na jëmbal gépp ñëw wàcc tribune yow yaa ma gën a xam ñu ngi ñëw joomal leen wër alxuraan te waaye looy wax Mor tey lan nga koy wax tey Mor li ma koy wax mooy Mor mu ni ko journée bi waaw li ma koy wax Mor mooy moom ñun duñ ko rusloo quoi surtout man moom li ma pare moom pare naa ko lépp te buñ ñëwee ñu xam ne dëmm yi ñëw nañ jaaray kaw yi ñëpp ay ñëw yëmbal tout dëmm yaay nii toog waaw buñ jàppee duñ bàyyi ana dëmm yi autorité yi nag surtout loolu Babacar autorité yëmbal yi waaw lamb dafa metti lamb daa metti quoi ñu leen woo pour ñëw jàpp si combat bi xam nga waaw ñu ñëw jàpp si combat bi waaw jëndal ñu billet ñu may ko booy ñu mën a dugg super dañ jëndal ñu bologi billet yëpp lamb daa metti de ana bologi Mor Diouf fi ñëw na yëpp ñëw na waaw ñu ngi si woo autorité nag pour ñu ñëw jàpp si xam nga di woo monsieur le maire Bara Gaye bu baax Bara Gaye kay jàppale booy jëndal leen bologi xale yi bari nañ de yëmbal ñi ma fekk bari nañ de Bara ñëwal jënd bologi gaay dem combat bi mu ñëw jàpp si combat bi waaw ñoom Modou Mbène Diop ñu ngi koy woo xam nga ay ñoom sëñ Diop Talla Ndiaye ñu ngi koy woo pour ñu ñëw jàpp si combat bi ñu ñëw jëndal booy billet man loolu mooy sama problème waaw xadi laa doomu Daam Diop waaw nañ ñëw jëndal booy bi ñu dem dugg xam nga sànce lu neex toog super ñu jàpp booy bi daan ko ñibbi si ñëw ñu feere suñu victoire ci kàttanu yàlla suñu borom booy bi daan ko ñibbi si ñu feere benn mbër tey ba lay wax si mbër tey mu lay xataan de waaw mbër moom lu may wax si moom bëriwul xam nga lu mu tudd biiro waaw biir bi xam nga biir bi nga jàppe rek ngay mbaxal loolu la am na so mbër yàlla na ko yàlla may ndam waaye yëmbal yëpp ñëw jàppale ko waa care ko ñun moom lañ gëm xale bu ndaw la gëm foowul yàlla na ko yàlla may ndam si bak sëñ Fallou dégg nga waaw waxala dara waaw loolu noonu Babacar loolu damay yokk jom rek waaw loolu moom damay yokk jom rek parce que boo doonee ndaw moom dugg si affaire xam nga ñu jàppale xam nga di la topp ay booy ndaw di la topp di sonn si yow loolu boo dee gor day yokk jom te loolu man jom la may yokk waaw du ñaan yàlla suñu borom yàlla bu mu tas suñu yaakaar ñun ñëpp dañ yàlla defal ndam lu sedd guy tey balaa ñu si tàggatoo bi tey ba amoon loo bëgg a wax te yéen laajaloo ko tey message wala loo bëgg a wax rek yéen laajaloo la lay doon waaw lu may wax mooy di woo waa yëmbal rek waaw di woo yëmbal dëkk la ko waa yëmbal yaa tout di woo yëmbal bi yëpp 1 ba 26 bi lañ ñëw jàpp si combat bi ak waa Caaray kaw xam nga di woo ASC yi ne yëmbal nag yëpp xam nga waaw surtout ASC bu ma dëkk muy TK di woo yeneen ASC yëpp waaw ay farba naataange gësu jokkoo xam nga déggoo ASC bi yëpp zone bi yëpp daal ñu ngi leen di woo waaw di leen woo pour ñëw jàpp si combat bi di leen woo pour ñëpp ñëw jàpp si combat bi waaw di waaj lu doy war rek waaw lu bees tàq loo xamante ni moom bu ñëwee ñëpp taf seen gémma ñu ñëw après dina ñëw ñu ngi ñëw waaw ñu ngi ñëw tey nañ la war a waajee tey biir wàcc biir arène nationale waaw lu doy waar lu pàcc kay lu doy waar waaw ñu ngi waaj lu doy waar lu soxor waaw loo xam ne bu ñëwee ñëpp lem seen génn toog surtout moom mbir mi waaw dernier message boo ko yóbbante loo koy wax balaa ñoo ñëw si tàggatoo yi ñëw si message yi su ma ko jàppee dama koy daan ba damm ko loolu waaw dégg ma la de daan ba damm amul lu ma koy may si combat boo ko jàppee da nga koy daan ba damm ko waaw di woo sama waa dëkk nag waa Njaxate Gor moom maa leen woo si combat bi nañ ñëw jàpp si combat bu baax a baax ñu ngi siy jàpp mais dañ gën a ñëw jàpp si waaw si kàttanu yàlla ñu ngi si jàpp mais dañu ñëw gën a jàpp si tey duñ ñëw yëmbal ba dem nag te duñ laaj parce que suñu benn frère dafay nekkoon muy frontière waaw kooku sama deret la kooku sama mbokk la waaw kooku sama mbokk la maa ngi koy ñaanal def affaire fu mu toll actuellement waaw affaire ñu ngi si mais ba léegi nii xam nga autorité yi gisaguñ kenn te dañoo soxla ndimbal ñu ñëw jàppale ko ñun soxlawuñ lu dul ñu jàppale ko yóbbul ñu ko Europe ñu faj ko waaw ñun loolu lañ bëgg dañ ñëw jàpp si yóbbu ko rek ñu faj ko quoi parce que ñun loolu lañ bëgg kaw frontière moom dafa tawat bi moom yàgg na trop dafa gën a critiqué man xam naa ko bu baax a baax waaw ndeysaan chaque jour su may dem entraînement dama koy gis mu woo ma conseil ma affaire yooyu noonu mais dañoo bëgg ñëw jàppale ko xam nga yóbbu fajal ñu ko ñun loolu lañ bëgg quoi ñëw jàppaleel ñu ko ak lu lamb ñëw dimbali frontière quoi si lamb la bokk jooy nañ ko fu nekk te pourtant gars yi ñu ngi fii di dimbali
gars yi ñoo xam ne waaw ñoo xam ne yeneen quoi pour ci làmb te am na ñoo xam ne ñoo gën a yelloo fuuf waaw pour ay millions yi ñuy def moom da loolu noonu su ko arrivé ci biir làmb la xam naa ci dara dafa bëre ji ba ñëw rek affaire arrivé ko noonu combat boobu maa ngi fa woon préparation ma juum sa préparation ñëw jàppale ñu ko parce que moom tamit doomu yëmbal la quoi doomu yëmbal la waaw parce que tamit kuy ni mu ngi si tawat mais mbër yëmbal buy bëre day jug ñëw ba sa diwaan dem gunge la sonn si yow frontière numéro 1 bi tumaani bi muy bëre sam-sam fekk naa ko fa day dem ba foofu jàmm gën képp ku xew day dem waaw day dem day si jàpp bu baax a baax nañ ñëw jàppale ko si làmb la bokk xam nga waaw nañ ñëw jàppale ko bu baax moom frontière waaw looy tàggatoo tey waa caay ba waaw maa ngi woo nag waa koñ bi waa jëmbal di woo caaray kaw bi yëpp waaw di woo booy yi nañ wax xam-xam li ñuy pare nii yëpp tooy na mais nañ gën a yokku ñu dem jëli ko ñëw di woo ñëpp na ñëpp ñëw jàpp si combat bi waaw di woo ñëpp waaw di gërëm nag maam Boussa bu baax borom supp bi waaw borom supp bi mbër ki leen jox lekk rek waaw borom rago bu saf bi maa ngi koy gërëm moom maam Boussa ak sama doomu yaay bala waaw di ko gërëm bu baax a baax a baax di sant sama waa koñ maa ngi woon ak siko yi teegaa siko maa leen waat ci lamb ji nañ ñëw ñu waajal doy waar waaw gars yi nañ ñëw comme lamb ji passé yof daa ngand de waajal yof yombul de yof ñoo ko fa am yof ñoo ko fa am Babacar wóor na sëñ ba wóor na alxuraan yof ñoo ko fa am aja baax na kon tey amul problème ñu ngi noonu incha allah yof ñoo ko am ñu ngi woo ñëpp jour yi rek incha allah ñu ngi woo ñëpp gars yi ba dem ko ci sànni tamit wala waaw di gërëm nag sama doomu yaay Masino Xos waaw champion bu mag bi Masino Xos champion bu mag bi ziar nañ la gën waaw doon nañ ziar lépp jàmm sant tey boo loo ci sànni tey looy wax si combat bi oui combat bi moom saa moom wax dëgg yàlla na ko yàlla defal jàmm xam nga lu ma la wax dara bañ kaa jot ba jouru làmb ji mu ñëw ak ay mbokam yëpp yàlla may ñu ndam si kawam waaw Masino Xos pourquoi Masino Xos champion dama saf rek dama saf sap rek waaw ñëwagul arène moom instant yi moom wax dëgg yàlla Modou Diouf am nga fi benn élément de waaw ñëwagul arène quoi si journée yi ñëw mu dugalal ma ko si waaw daa am lu ñuy téye quoi moo tax duggaguñu arène nag instant yi nii xam nga lu ma la parce que instant yi nii arène bi mënoo gësee dugg kay instant yi nii pour ba may bëgg a opérer bët bi ba pare bu ma opérer bët bu soobee yàlla ñëw na ñëw lijjanti licence quoi 12 combats 12 victoires ba pat champion wala sama doomu yaay 12 combats 12 victoires yéen a ngi waajal moom rek laay toog yéen a ngi waajal waa waaw waa Yoff mais instant yi ñoom ñaan ñu leen dara waaw yëmbal ragal dëkku fi waaw ñun ñi ñëpp kii yëmbal ragal dëkku fi kii du tapet ñun xam nañ ko bu baax yaa ngi dégg ñun nag am nañ confiance ku amul confiance moom toogal sa kër voilà ñun am nañ confiance waaw waaw yàlla dinañu may ndam bu soobee yàlla yàlla dooli sutura aja mu ngi noonu jaajëf gars yi balaa loolu ñu bàyyi mooy loolu yow Babacar borom jàmm nga yow ñu ngi lay ñaanal xam nga dem ba am sa télé bopp incha allah jaajëf champion nga jàmbaar nga ko waa borom baax nga ko dëgg yàlla moom champion nga waaw maa ngi gërëm suñu waa équipe nag école de li Jumboori xam nga di gërëm sama père Jumboori di gërëm bëri na si équipe bi ñëpp ñu fa am combat yàlla suñu borom may leen combat ñu am combat yàlla suñu borom may leen ndam waaw frontière day bëri la 23 ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam bu baax a baax di gërëm bëri nekk foofu noonu yëpp waaw di gërëm ñi may jàppale nag xam nga surtout sama staff ay ñoom Maas ñoom Lom xam nga ay ñoom Laay xam nga ñoom Masino Xos ñoom Fallou xam nga sama grand frère yi ñoom Pape ñoom Thié ñoom Abdou xam nga ñëpp maa leen gërëm ñoom ñëpp waaw jaajëf di gërëm nag xam nga ñoom Bébé Jali da siy bëri waaw da siy bëri maa ngi koy ñaanal suñu borom yàlla may ko ndam ak paquetage quoi ñëw bokk benn journée bu ñuy bëri ak paquetage waaw di gërëm sama doom yaay moo ci am gine la jógee ñëw pour combat bi lamb ji moo tax mu ñëw quoi sama doomu yaay la moo ci am mu ngi nii toog waaw sama doomu yaay la sama zimo ñu ànd si lépp man ak moom gine la jógee ndax combat bi wër na alxuraan ma ko wax aw ma fayam moom dëkk bi daa mel waaj nañ noonu la demee nag ñu ngi pare lu doy waar yéen a tàgg waaw aca mu ngi noonu aca gaay mu ngi noonu ba tey yëmbal la ñëwoon affaire yi neex na gis nga waa Yoff xaar leen ñu yëmbal la ñëwoon jël si fi Thiatou Baye Mass day bëri le 1er décembre gars yi ci journée Mor Diouf production bi grand combat bi vite fait live biir si li mais Baye Yoff am ngeen problème la li ma gis yëmbal bi mbër a ngi nii de Thiatou Baye Mass la gars yi bàyyi leen ko xel bu baax a baax journée ba mu ngi noonu xoolal ko ngeen xàmmee ko bu baax a baax Thiatou Baye Mass la incha allah peace mu ngi noonu